Judun sant nan Yogana di santan ngir yaa fi gën ci Ahmadu Bamba Mbàkke yaa baax judun sant borom njaareem mburum Yàlla maa ngi tama koy wayal mburum Yàlla maa ngi tama koy wayal tuddutuma fenn ne daam bëggal ma naaw ku du taxaw ci lii yàlla boo amee tànk yu métti ku du taxaw ci lii muy way yàlla boo amee tànk yu métti barke borom Tuuba dug leen jaayu ci lii mu du Mbàkke mburum Yàlla maa ngi tama koy wayal tuddutuma fenn ne daam bëggal ma naaw mburum Yàlla maa ngi tama koy wayal ci Ahmadu Bamba mu du Mbàkke borom muñ mu neex ma ta kàddoom ga neex ta kàllaam ga gën lool te moom laa di way mu du Mbàkke borom muñ mu neex ma ta kàddoom ga neex ci mu du Bamba ta kàllaam ga gën lool te moom laa di way mu du Mbàkke borom kaala googe waral kaala yee gutal kaala wooti na koy sant tey borom kaala googe waral kaala yee Cheikh Modou Bamba gutal kaala wooti na koy sant tey Modou Mbàkke borom kaala googe waral kaala yee gutal kaala wooti koy sant tey borom kaala googe waral kaala yee Ahmadu Bamba gutal kaala wooti na koy sant tey Modou Mbàkke gutal kaala wooti na koy sant tey Modou Mbàkke gutal kaala wooti na koy sant Sëriñ Maam Cheikh Fall gutal kaala wooti na koy sant tey Modou Bamba gutal kaala wooti na koy sant tey Modou Bamba gutal kaala wooti na koy sant tey Modou Mbàkke gutal kaala wooti na koy sant tey Modou Bamba gutal kaala wooti na koy sant tey Modou Bamba gutal kaala wooti na koy sant tey Modou Bamba gutal kaala wooti na koy sant tey Modou Bamba gutal kaala wooti na koy sant Sëriñ Maam Cheikh Fall gutal kaala wooti na koy sant tey Modou Bamba gutal kaala wooti na koy sant tey